Assalamualaikum sama gaay maa ngi bëgg ñëpp di jaar bu baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali rek ne yéen ngi seen biir canal Omzo TV officiel ngi si jaajëfal gaay yëpp ñu ñëwaat ak yéen si beneen tuto ak beneen astuce rek comme ni ñu ko daan defee rek si passé yëpp ñëwaat ak yéen si beneen application rek naka ngay modifier photo en photo DJ animé naka nga koy modifier ba mu nekk animé sa photo su ko defee léegi dañuy ñëw dugg si application bi nga xamante ne si ne moom la si koy defee application bi mi ngi tudd Bigo bu ko defee application bi daan ko def si suufu description bi ku ko bëgg rek boo cliquer foofu di nga ko mën a télécharger automatiquement application bi daan ko def si suufu description bi su ko defee léegi dañuy ñëw dugg si application bi ñu wan leen naka nga koy modifier en dessin animé léegi day dugg si application bi ñu wan leen automatiquement dugg si application moo nekk ni application bi moo tudd Bigo léegi ñu ngi nii si accueillir application bi lii ay animé la application yi da ngay défilé ni nga à gauche nga pousse avancer droite nga avancer automatiquement nga avancer kon nga avancé ba si dernière bi quoi fi mu defal nga dernière bi soo ñu def modifier yu bëri yëpp ay jeu xam ne ba nga see modifier dana si animé kay defee application bi di bi fii animé la yaay xool bëgg a modifier benn ñu dugg si bii nii animé bi basé mu ñëw waa attendez cité na un peu publicité wala publicité attendez voilà DJ animé coupé automatiquement boo gisee photo mi nii DJ animé la nii nga bëgg a nekk en photo sa benn photo quoi su ko defee fi suuf ko dugg fi suuf ñu basé wu mu ñëw attendez mu saru bàyyi mu chargé wu mu ñëw attendez les pubs ñu bàyyi mu ñëw chargé wu attendez et publicité voilà automatiquement rek boo duggee léegi dugg nga sa galerie ni yaay xool ban photo nga bëgg a def mu nekk animé si comme ça si boobu ñu wane woon léegi da ngay digg fii nga xool sa boo duggee fii nga xool fan nga enregistré photo bi nga xamante ne si ne moom nga bëgg a def mu nekk en animé léegi dañuy dugg fii ñu xool ban photo lan nga bëgg a def boo xoolee photo bi leen bëgg a def mu nekk comme exemple boobu ñu wane en animé déjà dañ siy dugg nga def d'accord ñu bàyyi mu chargé wu ñu les attendre 100% ñu bàyyi mu chargé wu ñëw terminer champ on va terminer champ 100% attendez mu chargé wu automatiquement yaa ngi gis ni ñu bàyyi mu chargé mu ñëw yaa ngi gis d'abord photo boo bëgg mu xamante ne si na mën naa nekk à dessin animé rek automatiquement boo si duggee fi jaare fi dala koy defal en dessin animé quoi te c'est simple quoi photo boo bëgg rek mën nga kaa def te bëri na ay modèle timit aussi
motif boo si bëgg rek man nga kaa def en dessin animé nii te c'est simple quoi. boo ko bëgg enregistré nga ba si flèche bu jaune bi nii nga def enregistré. foo ko bëgg enregistré ba nga bëgg ka partager tamit aussi nga cliquer fii bu chargé wu dina la andil yeneen fi nga ko bëgg a partager yëpp mën nga ko see partager door de WhatsApp Facebook tout ça yëpp mën nga ko faa partager quoi te c'est simple quoi. bu la neex rek mën nga ka defee modifier ko noonu en dessin animé yëpp ay dessin animé la yaa ngi gis yëpp ay motif la yëpp bu la neex rek man def waaw. loolu leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di wax ne bu leen fàttee abonné ak bés cloche de notification bi pour ngeen ni bañ ci tardé suñu yeneen vidéo. à la prochaine vidéo inshallah.